damay ñëw ci géwélu VIP yooyu Ismaïla Mbaye ak ki muy àndal. Ismaïla yow xam nga dama laa bëgg sama xarit nga mais démb da nga def erreur démb sa communication baaxul te wax dëgg yàlla ak yonent bi réew mi toll na foo xam ne waa Ismaïla Mbaye ak Modou Mbaye démb seen communication baaxul ni ngeen communiquer du noonu bu leen ci jël benn parti pris te gis nga coow lii te ngeen koo fay moo gën de bu ngeen ko fayul nii dina ñaaw de te balaa ñaaw te yéen ay géwél ngeen te géwél dañ koo xam ci defar mais waroo wax ne xew ma fa lañ nekk te dégguñu njaag nangul teralaate boo ko mënee danga koy def boo ko mënul doo ko def c'est pas forcé comprendre nga te loolu yéen waru leen yéen ay géwél ngeen te géwél day defar géwél day xool diggante bu yàqu mu defar mais da ngeen a wax waxi géwél te ni ngeen waxe noonu waroo leen a waxe noonu kii jigéen la te yéen ku ci nekk yor nga sa jabar même Biggi bu nekkee tam seen xarit tamit mais kii tamit jigéen la bu leen acharné wu ci kawam bu ngeen mënee defar ngeen defar wala bu ngeen mënee sol seen dàll ngeen taal seen oto ngeen dem seen taal seen oto ngeen woo ko ngeen toog ak moom géwél day def yi fi kilifa géwél bu baax noonu lay def géwél bu baax day xool loo xamante ne ñaaw na mu taal otoom dem comme ni ñoom tubaarikàlla alaaji suñu papa alaaji Pa Mansour Mbaye doon ko def Bekaay Mbaye doon ko def mais démb ni ngeen doxalee noonu géwél du doxalee noonu est-ce que yaa ngi dégg Biggi safar fos boo taqee sa jabar danga koy dundal dina ko jox mu lekk dina ko jox mu naan dina ko jox greffage mu dëppoo parce que fii koo takk jële ko kër ndeyam jële ko kër baayam teg ko ci kër danga koy dundal far fos mais sëy du loolu xëy na seen problème ñoom ñoo ko xam mais ni ngeen waxee démb fayoo leen coow li du noonu da ngeen a def erreur communication ngeen def erreur communication xale bi mu ngi ci ruqam kenn déggu ko Biggi tamit mii ndeyu mbili gi kenn déggu ko mu wax Biggi page am la bind wax divorcé pare na ci gisuma ko fu mu déggee toog wax gisuma fu mu toog di expliquer xale bi tam gisuma ko fu mu génnee toog di expliquer gisuma ko fu mu déggee toog di wax mais détails yi ngeen di wax mën ngeen koo pousser au bout ba Biggi génn xale bi génn bu ko defee seen sutura xaweeku lañ doon dund ci seen biir mu nekk seen vie privée mu tegu ci réseaux sociaux yi du noonu bu ngeen mënee defar diggante bi ngeen defar ay géwél ngeen def leen seen grand bu yooyu tubaarikàlla di bale mbedd mi ngeen dem toog ay xale lañ bu ngeen ci mënee arranger nga arranger même buñ sëyatul sax ñu nekk ci jàmm mais ni ngeen doxalee démb kenn du ko def de fecc mi nañ ko yemale ci Baara Mbay de man féministe laa de wax dëgg yàlla ak yonent bi faruma nag fenn maa ngi ci diggante bi toog pour ñu fay coow li bu fekkee sëy bi tas na kee na ko yàlla may lu gën ci moom kayit na ko keneen may lu jëm ci moom mais xale bu jigéen bi moom kenn du acharné wu ci kawam fii kenn du ko fi harcelé kay te lii may gis ni acharnement la mais naan defal na la lii defal na la laa te bañ demee dégguñu njaag nangul luy loolu njaag nangul du force comme yéen seen xewu géwél yooyu ngeen di def or bi di jalaañoo millions yi di jalaañoo kan moo leen wax ne moom am na ko àdduna tolluwaay la rek ba pare làqkat yi ñu ci bëri xamuñu yooyu noonu olof yi rek ngay gis ñoom ñoo dul yor dara olof ngay gis du yor dara bu añee du reer bu ndékkee du reer teggi natu 3 millions yemale ko ci xew loolu olof moom moo koy def mais làqkat yi loolu nekkul seen traditionnel dinañ def mais comme ñun olof yi ni ñuy def indi frigo indi kii yeb bi jël li njor lépp def ko ci ak géwél yeeg ñeeñooy ñoom duñu def loolu xale bi làkkat la peut-être ñoom seen aada xamul loolu peut-être am na tamit li yaayam am moom la joxe mais ñëw nañ fa dégguñu njaag nangul loolu noonu nekkul seen wax kii nee na Biggi moom moo leen dooleel xanaa Biggi sañul loolu
xanaa Biggi sañu leen a dooleel. waaw man daal bu ma sañoon ngeen close débat bi mu jeex comme ñoom ñaar xuloowuñu xeexuñu tas nañ mu jeex. Biggi nga def affaire gentleman bul toog di wax kenn sa vie privée bul toog di yebal kenn ñuy toog di wax ñu fay coow li mu jeex. Biggi de waxul wax dëgg yàlla man di gisuma ko wax dëgg yàlla moom fu mu toogee wax. coow li sax moom moo war a fay jeex. coow li rek moom moo war a fay jeex. na rafet. Alaaji la basang sama waaji ñi tànk puusuñu xale bi mu wax du dugg du am jàmm. xale bi lu muy wax xale bi du wax ndax xale bi amul lu mu wax. fii yi fi am yëpp nit ñee ko fi créé fii tey kenn du fi jël dara teg ko fii nii ci table ji man maa leen wax lii fii amuñu dara luñ fiy wax baatoog tontu la rek. fii lu fi waaye wax danga koo sos ndax xale bi waxut ak kenn Biggi tamit xanaa waxut ak kenn xanaa nag Biggi doful bay jël téléphone am naan mu ngi wax ak waa TikTok bi. wax dëgg yàlla yonent bi débat bi close leen ko ñu jàll ci leneen. wax dëgg yàlla fi mu tollu kaa yi bari nañ. waa instant bi ni directeur du dig dàq nañ ko fee lañ ko yóbbu Géejawaay ka nekkoon Géejawaay yóbbu nañ ko kay maître Bamba Cissé ministre de l'intérieur mu ngi raxas. waaye maître Bamba Cissé ne mënoon nga cee boole tubaarikàlla adjudant Sonko ba gonfale woon sama rakk dossier ba sama dossier rakk ba gonfale ko traité ko de aj dossier ba daal di cay def meurtre ak violence mënoon nga ko cee boole. moo ko wàcc benn yoon maître Bamba Cissé ngi raxas réew mi nga koy raxas ni normal ma jaxasoo réew mi jaxasoo na wax leen ci looloog leneen ak ci Madiambal Diagne man dama jaxasoo moom même pas mu ngi raxas de mu ngi raxas bu baax. Aada nee na dina ci live waa amul benn problème xaar leen ba Aada live. kaa bi de kenn du fi teg dara ci table ji. déggoo li ma leen wax kaawu Biggi bi du kaa parce que dara amu fa coow amu fa baat ak tontu la rek coowu ñaari couple la. coowu ñaari couple la barki sëñ Fallou coowu ñaari couple la rek coowu ñaari couple la de te fi mu toll nii coow li nii Biggi ci boppam moom moo ci des ndax xale bee koy woo moom moo nangu te jël téléphone moo tax nee naa leen wax leen loo leen ci xam. Biggi instant bi laa wax moom moo buude de ma compal leen ci foofu rek ma yem ci fi mu toll nii Biggi moom moo buude moom moo nangu te wuy xale bi. waa te incha allah dañuy juboo léegi. Biggi dafa am fulla de dafa am fulla baron waaw fi mu toll moom Biggi bu décroché woon téléphone am nii jël message nii wuyu ko fi mu toll nii lépp laa wax mën naa jeex. xale bi liggéey bi muy liggéey nii Biggi ko wutal moom moo ko wutal ci condition yi bien la ko teg wax dëgg yàlla ba rëkkaloon ko oto bu ne muut. waaw ñoom ñaar dañoo jote rek jote boo xamante ne la discussion la rek xam naa da koy yar c'est tout du leneen ku leen fi tegal leneen lu dul lii barki Seydina Muhammad du dëgg day fen.
billaahi ay jote yu ñàkk fayda baat ak tontu la rek lii ak lii ak lii ak lii tontu du dara. ki naan xale bi nobul bi gi yéen arrêté leen su ko nobul woon dina sëy ak moom nopp koo tax mu sëy ak moom. maa ngi dégg nag nit ñi naan ma yow yaa fi waxoon bigi la yow yaa fi waxoon laa man bigi man ak moom peut-être jàppante woon nañ te jàppante bi moom moo ma tooñoon dafa wax jox ma mais musuma koo rëkkal fii live waxal ko fi loo xamante ne tey mu ngi noonu. nit nag yéenay jote yéenay ànd nit la koo xam ne peut-être bu la soree mën ngeen a kii mais bu la jegee nga xam ne nit ku baax la. amul problème lan la xuloo juboo fi lañ ko fekk juboo naa moom léegi sama xarit la léegi luy problème bi. kaa bi nii ñi ciy wax ni di ci foraatu xamuñ ci dara barki si yonent bi ñuy fen dañuy fen. kii ne mariage du waa sëy bi tas na waa léegi bu tasee kay léegi mu ngi noonu sëy ak tas tey ngeen a bàyyi Adamo mi ngeen fiy mentionné man waxuma ak Adamo di bi mais ràcc lëfam di ci wax ay bal te xamu ci dara moom kenn considéré wu ko. moom laay waxal ne moom day inventé yëgut li xew. bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen fiy mentionné. waaye wax dëgg yàlla yonent bi Ismaïla Mbaye sama xarit bi defaraatal say wax démb ni nga waxee waroo waxe noonu yow géwél bu riis nga defar moo gën. yow yaa ngi noonu sa jabar danga koo takk yaa ngi noonu danga koy jëndal ay or muy takk teg ko fi nga ko war a teg. yaa ngi noonu Moodu Mbaye sa jabar manquéwul dara ak tubaarikàlla Ismaïla Mbaye kon nag ni ngeen tëyee seen jabar yi bët bu ngeen koy xool leen ko tey ci xale bii. kii xale la xale bu ndaw la am na yoo xamante ne àttanu ko. waa bu leen acharné wu àtte leen dëgg wala ngeen wax ci lu rafet waaye ni ngeen waxee démb da ngeen a jël parti pris du noonu bu leen jël parti pris ci xew mi. waa rafetal leen rek mu rafet. non erreur communication la ñu def démb li ngeen def démb loolu noonu nekkul yëfi géwél de géwél da daan defar suñu maam yi bu njëkk coow lu mësaana am géwéli la ñuy woo ñoom ñoo daan defar mais ni ngeen defee démb noonu du noonu parce que jigéen na leen jur comprendre nga affaire sëy dafa garaaw affaire sëy kenn mënu cee wax dara ñun ñii mënuñu cee wax dara ñoom ñu ko vécu rek ñoom ñoo xam sëy dafa garaaw de. fi mu toll nii ku ci wax dara barki Seydina Muhammad juum nga parce que ñoom ñaar ñi nga xam ne bu guddi jotaan ñoo daan tëj seen bunt buñ la waxul lu xew ñun ñi ciy nekk yëpp mën nañoo inventé wax parce que ñoom ñaar sëy nañ xaw ma 6 mois la xaw ma 5 mois en tout cas sëy nañ kon bu fekkee amuñu ci luñ ci leer maîtriser wuñu te ñoo maandu rek balaa ñoo xëy fi gisaat leen ñu juboo xanaa xamoo kaay loo ci gën di yàgg di gën a am expérience. man nag wax dëgg yàlla couple boo xamante ne la couple bu ma neexoon la waaw ba pare Queen Ira sama xarit bi sama fans bi Queen mi toog ci palanteer yi Queen bàyyil commentaire yi baal commentaire yi parce que nit ñaa ngi lay capturer ci commentaire yi waaw Sénégal moom moo demee noonu bu coow amee ku ci nekk da nga ciy pëtaxlu du wax mais yow mënoo tontu ñëpp luy loolu lan mooy monogamie bi
kan moo signé monogamie moom moo nekk benn jabar wala ñaari jabar luy loolu monogamie moom mooy lan benn jabar la Biggi signé loolu de moom neex na moom Biggi de moom tubaab bu ñuul la ak lan ak communauté de bien communauté de bien waa léegi monogamie léegi Sénégal après lan la kon séparé la yal na leen yàlla boolewaat waa xanaa Biggi moom catholique la Biggi moom xanaa catholique la parce que man ki yem bi ma gis nii affaire croix wam bi mu def nii Biggi moom xanaa chrétien la du noonu julli ok waa léegi monogamie ma foog ne kii yee koy def chrétien yi def monogamie bu fekkee musulman yi ñoom ñooy def polygamie wala du loolu man xaw ma yow man ci yooyu dara xaw ma sax lan mooy polygamie ak monogamie monogamie moom mooy tubaarikàlla jabar yu bari yi polygamie moom mooy benn jabar wala xam nga man instant bi ki may génnal kii la def monogamie la def ki may génnal ki may génnal monogamie la def te am na jabar monogamie la def luy loolu léegi moom bu defee monogamie moom dina ma takk wala moom du ma takk leeralal leen ma kaa bi non garaawul man awma problème mën nañoo génn lu neex noonu sax bañ a sëy kan mooy takk suuf man mii man takk suuf kii lu mu wax dangay perte il peut épouser comme ana tonton la dafa def demande man gisuma la fi man kan moo may takk suuf man tenca yaasin jenn mi laman saas Malick Fatim borom segu ma coro fay saas baag danay amari ngoone sabel man borom 33 maam yi man mi nga xam ne sama maam mu dee mantom buur lañ ko suule man kan moo may takk di ma nëbb man damaa nekk benn gor benn tànk wala jaam benn tànk may noble ci maam ci yaay ci papa ci deret takk suuf jaam lañ koy def wala gor benn tànk man kenn duma takk di ma nëbb luy loolu kenn duma takk di ma nëbb ñi ñuy takk di leen nëbb ñooñu seen maam yi peut-être ay jaam lañ woon non man Birimaay sama maam Amari Ngoone Sabel sama maam Damel sama maam yi bokk nañ ci li tax Sénégal am indépendance man kan moo may nëbb man ku ma takk danga maa war a tiitaroo ne tubaarikàlla sëtu Yelli ma ne laa takk wala nga ne sëtu Damel laa takk danga may tiitaloo ma def samay yëf nga ne xoolal kii laa takk kii sant Faal kan moo may takk di ma nëbb xale bu ci manque ñu takk la nëbb man kan moo may takk di ma nëbb man borom 33 maam yi takk ma di ma nëbb bëggew ma noonu jëkkër nag jamais de la vie takk la di la nëbb mel ni yow dangaa nekk mel ni yéen seen waa kër ay dëmm ngeen wala ay nooxóor ngeen loolu xaalis jaru ko ñu danga am personnalité déedéet loolu dara jaru ko takk la ba pare di la nëbb kenn yëgul ne takk nañ la di la nëbb doo dem place bi sa yaawoo lekki jën doo doxantu doo génn ci mbedd wala bu ngeen génnee France ta wala Maroc
man ku ma takk danga naan fàng daaj parce que sa jabar ja nga takk noonu gënuma ba tax man nga di ma ko nëbb gënuma ndey gënuma baay gënuma maam dangay am fulla bu rek fii ku ragal sa jabar bul takk c'est tout waaye ragal sa jabar ba pare takk suuf ba pare nga di ma nëbb duma ko nangu xale bu ci am fulla bul nangu takk suuf akay parce que yabaate weesul nga ragal sa aaw fekk xale bu ndaw takk suuf ba pare nag di ko nëbb yow daal sëy bi daal tubaarikàlla prison doore lay doon yow doo génn dinañ la jëlal appartement bu baax meublé la ko toog lekk ak naan dépense boo soxlaa yi rek jënd la waaye doo génn doxantu monument de la renaissance doo fa dem place bi sa yaaw doo fa dem doo jàpp maanaam sa loxo jëkkër nii nga jàpp nii mu jàpp nii ngeen di doxantu loolu noonu du am mukk bu ngeen ko defee Maroc la wala defee yàlla tere kaay man ma xamal leen nag gis nga man mii man ma sëy ak ma ñàkk sëy laa yemale man mënal naa sama bopp ba pare ku ma takk keeru ma ndayu loolu parce que mën naa jox sama bopp dépense xanaa bangalaa laa mënta jox sama bopp te amul problème mën naa jox sama bopp dépense mën naa fayal sama bopp location ku ma takk laa yemale ku ma yor sama bopp ku ma yoru ma yor sama bopp géréw ma loolu sax ba ma waree so robe bu weex beeg gants yi sol naa ko am sama ñaari tuut tànk comme problème mu sëy yi nii ngeen am ku ñëw doxaan leen ñaari fa nga naan ko yónneel nga def gros man doxaan ma 10 ans man lijjantiw ma loolu sax ok bàyyi leen di wax xale góor yi kaay takk kaay yónni fu la waaw sëy yi di tas yëpp mooy maanaam yéenay ërtal xale bu góor bi kaay def fu la moom parewul pour takk yow ku ñëw di la doxaan parewul pour takk ngeen topp ko kaay yónnee fu la suñ papa amuti caaxaan parewul góor bu la bëggee du yow yaa koy proposé naan ko yónnil say mbokk yow kay ki ñëw pour takk la war ngaa xam góor kay boo nekkee ak moom mu leer la ni kii parewul pour takk la dalay tardeel yow boo gisee keneen demal bal du tàq fetal du jóg waaye nit ku ñëw 2 mois nga topp ko naan ko suñu sam papa dafa ñàkk caaxaan ak yónneel guro xale jigéen ñi bëgg sëy man daal jaxasoo naa maa ngi waxati bu ma waxatee ñu naan ma Rox kii cagala encouragé wul xale jigéen ñi pour ñu sëy ku leen di encouragé xaaroo leen ba xale bu góor bi ñëw na la dama laa bëgg a takk pare naa pour takk la bee waaye yéen seen jëmm bopp yéenaan ko yónneel def fu la ndax fi mu toll ba ngeen a toog ci digg lal muuroo kolu fàllu kolu fàllu sinap bi je suis madame temps cœur à pendu je suis cœur à pendu ok jëkkër dañ koy càmbar ba daj ko réew mi dëdd yëngu na zigolo yi bari na xaaraankat yi bari nañ lekkatu suppu kànja yi bari nañ ok man lii ma gis nii man xam naa ne man moom sama sëy nii man xam naa ne daal billaay jaratu ko daal naa dem umra tey jéem a gunge njaboot gi gérer leen parce que man li ma gis nii daal man daal jaxasoo naa yow man awma problème man problème yooyu noonu man ay problème mu jëkkër nii awma ko wax dëgg yàlla yonent bi ku ma takkul laay ma la des fois na nga gis kuy toj sama jottu xoon waaye yow mi nga xamante ne ñun dañoo am jëkkër te amoo leen jëkkër ma ne ko waa billaay jël leen nga sëy leen ba dee yàlla may leen njaboot gu barkel waaye man moom je me sens très bien dans ma vie célibataire comme ça ba pare léegi jëkkër nag noonu la jafee jëkkër dafa jafe de xale jigéen ñi buñ gisee cag-cag dem ku ñu gis dem billaahi wallaahi jëkkër dafa jafe léegi jëkkër ni mu yombee woon bu njëkk xam ngeen jëkkër kañ la yomboon temps yooyu nga xamante ne kee moo amoon téléphone 834 yi téléphone 834 yi boobu nga xam ne boo gisee muudu nii danga koy xàmmee xam nga léegi nii kenn xàmmeetul muudu yi xam nga bu njëkk boo gisaan muudu nii tuñ yi day rose fusaani mel ni lu jib mu tegle ay seenu or yor teint bu guloo boo xam ne nga xam ne kii muudu la
boobu nag la jëkkër yomboon nga xam ne ay lettre lañ lay bind yaa ngi dégg yow dañ lay woowee fu sori téléphone nga ñëw wuyu ñu di la bind ba daaxal wala des fois ñu gis sa ci kasetu ngénte yi rek daal di lay takk boobu la jëkkër yomboon mais jamono ji jëkkër jafe na de kala nax ak katt ndayam cag-cag yi daal ñoom ñoo ci daal mu ngi noonu de fi mu toll nii ba Europe nekkee mélangé xam nga fi mu